Sénégal lañ nekk réew la moo xam ne dañu waxoon ne pays de la teranga la ndax damay wax ne sénégalais xamul woon lu dul jàmm ak teranga waaye nag aduna ngi dox di sopparñiku jaxasoo am ci communauté yi ak xeet yi nga xam ne bokkuñu ba tey réew mi am lu fi dugg loo xam ne Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy defoon nañu alerte bi depuis 2010 mais chaque jour rek ñuy gis yu ñu jaaxal yoo xam ne bu ñu delloo ginnaaw tuuti xam ne góor gi waxoon na ko rey gi bëri na loolu xaj mu niir te bu njëkk daa nga gis sénégalais boo xam ne dafay wax ne man mënu ma rey sama tabaski ndax xol bu leer mënu ma rey ginaar ndax xol bu leer léegi nit tiim nit ni moom ak noppam jël paaka ren di jël paaka jam xaaj mu niiru lan la lislaam wax ci loolu ak lan la ñu war a mën a jàjji nit ñi ci loolu. Wilane jërëjëf laaj nga lu am solo wallaay Serigne Cheikh waxoon na ko Serigne Cheikh waxoon na ni sang leen réew mi sang leen réew mi sang leen réew mi lu ko may réew mi sang boppam ak deret da nga wax li sànq wallaay am na ñoo xamante ne ginaar sax mënuñu koo rey ci jamono ci Sénégal dafa am benn góor bu ñuy wax oustaz Dramé yal na yàlla dolli wéram di suñu wayju dëkk fii ci Mbour 1 bu tabaski masaana jot ba muy ñëw di rey xar yi ak xaru dëkkandoo yi day tiim benn xar rek jël paaka bu dóoree rek ne allahu akbar yuuxu rangoñu sotteeku noonu la koy jàppoo xar mu rey rek yuuxu rangoñu sotteeku mu xam ni lii wala xat karam naa bani aadam moo tax waaye bu du woon teg lii du ko def nga seen borom kër boo xamante ni ci biir këram day dem woote yi rek kaay leen reyal ma ndax man aw ma xolu rey xar léegi nag Sénégal yàqute gi nga xamante ni moo fi am mooy reyante gi Wilane ëpp na ngir lan xool naa diw am na teraanga sàngam ma iñaane ko ne pourquoi muy am sàngam ma xëy rey xool diw muy dox yore teraanga nga bëgg la ca poos ba nga génn paa ko doxe ko ginnaaw jam ko ngir lan xam nga lu tax yomb gi mu yomb bu ñu sukkandiku woon ci alquran wax naa ko ci sama xutba àjjuma bi passé li yàlla wax dafa leer walakum fil qisaasi xayatun ya ulil albab nee na man maa dogal fayu seen diggante képp ku rey nit ta tey ko alquran ne rey leen ko képp ku jam nit ta tey ko alquran ne xoolal la mu jam ñu jam ko képp ku damm ba ñu nit ta tey ko alquran ne xoolal la mu damm ñu damm ko képp ku turbatu nit ta tey ko alquran ne xool leen la mu def ñu turbatam wa anna nafsa bin nafs wal ayn bil ayn wal anf bil anf wal uzn bil uzn was sinn bis sinn wal juruh qisas bu ñu ko defoon jàmm am waaye bu fekkente ne ku rey nit ñu jël la yóbbu la ci kaso bi nga def fa 1 an 2 ans 3 ans ñu xëy defal la kayitu dof nga génn moo yombal mbir bi bu ñu defoon ku rey ñu rey la ndax yàlla moo gën a bëgg ay jaamam te yàlla ko wax dëddu gi ñu dëddu alquran nag di def lu ñu neex moo ñu yóbbee musiba bi wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka wa naxshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima xashartani a'ma wa qad kuntu basira képp koo xamante ni dëddu nga alquran yàlla nee na da ngay dund gu xat da ngay dund gu metti te loolu tey moo dal Sénégal rey gi ëpp na tuurante deret ji ëpp na te fa tabarakallah sunu xaaliqin bind naa ko ci sama xutba xam naa ni incha allahu tey gis lañu war a def deuxième partie bi cause yi li ko waral bari na ci xam nga kiram jëfandikoo sàngara naan xel mi nekkatu fi te yonent bi ne alxamru ummul xabaa'is sàngara mooy ndeyu ñaawteef yépp xel ma nekkatu fa lu ne mën na ko def kiram dorogewu xel mi nekkatu fi lu ne mën na koo def bu ñu jëloon tey ji sàngara bi cheral ko lool ba mu cher ku amul loo ko jëndee doo ko naan waaye yomb gi mu yomb moo tax xale yi di ko jëfandikoo bu ñu ko jëfandikoo seen xel nekkatu fi lu ne ñu sañ ko def kon fa tabarakallah sanul xaaliqiin rey gi ci réew mi daal ñu ngi koy ñaawlu maa ngi ñaan état bi na ci jël responsabilité ndax Wilane ñun dafa am àq bu dox suñu diggante ak ñi yàlla teg ci réew mi xam nga mooy lan ñu jox leen cër wi ndax président Bassirou Diomaye Faye falul boppam yàllaa ko fal tuutil mulka man tasha kon responsabilité bu dox suñu diggante ak moom ak loi yu ñu teg mooy nañu leen respecté àq la boo xamante ne dafa war suñu diggante ak ñoom
waaye ñoom itam xaq bi nga xamante ni moom lañ ñu ameel mooy nañu fexe ba suñu insécurité bi am ci réew mi nañu fexe ba sécurité am ci réew mi tuurante deret ji bari na jamante bi bari na agression bi bari na loolu nañ ci taxaw ci nu mu gën a gaawee ba Sénégalu démb del si wat wilaan